bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala mbokki fatwa ñu ngi leen di nuyu leen ziar bu baax a baax lii daa nekk ab fatwa mustaajala moo tax maam fatwa bu urgent moo tax ñu dugal ko direct ndax ñu ko laaj ci suuf dafa bari waaye ba lañ koo fatwa rek dañuy muy ci caabi jooju nga xam te ni dañ ko defal ci or waaye ba lañ ko fatwa dañuy ndokkeel waa daairata xisbi tarqiya ci jëf ju màgg ju rëy ji ñu def muy liggéey bu màgg bi ñu doon def muy këru xasida yi ñu ngi ciy ndokkeel suñu yuusu ak mbooleem njabootu xisbi tarqiya yëpp di ñaanal tamit seen jawriñ te sëriñ aatu yàlla jéggal ko gën ko loolu yërmande moo mel ni kon bu ñuy wax ci loolu mooy caabi ji nga xam te ne nii caabi or la ñu jox ko suñu Muntaxa muy àddiya am ci ay mbokk yoo xam te nii ñenn ñi dañuy laaj ngir bëgg a xam ñenn ñi lay intéressé ngir bëgg nga défendre ci yoon wi ak lislaam ji ñenn ñi tamit di ko laaj ngir dingat waaye li ci am solo rek mooy ñu leeral àtteb lislaam ci loolu. xam ngeen ni bari na luñ ci mën a wax sax nag waaye dañ koy gàttal rek ndax fatwa moom jarul muy gudd ndax du waxtaan du muhaadara du débat tamit waaye fatwa la rek mu mel ni kon loolu muy or bi nga xam te ni xam ngeen ni or ci boppam sax d'abord dafa yonent bi sax daf ko araamal ci xeetam bi maanaam ko araamal ku sol or wala mu sol xariir muy soie boobu nga xam te ni moom lañ wax wala mu takk ko bu fekkee góor nga ndax da ko yëkkati ba mu kawe mu ni lii yàlla daf ko araamal ci góor yi sama xeet yàlla daf ko araamal ci góor yi sama xeet kon mafhum ba mooy da koo dagaan ci jigéen ñi ñu ne leen nas yi tamit ci même nas boobu sax su ko defee kon loolu liñ ciy dégg mooy kon li xaraam ci ab julit ci or mooy mu takk ko mbaa mu sol ko loolu lay araamal ci ab julit ci or mu takk ko mbaa mu sol ko waaye nag tahaadi bi dahab maanaam joxante cadeau wala addiye ci or loolu dara nekku ci lislaam kenn day indi tegtal yi ko waral tamit incha allah kon ñi wax dañoo déggul lislaam rek waaye dara nekku ci loolu mooy li wér ci waxi borom xam-xam mooy dara nekku ci joxe cadeau or te dinaa di indi ay textes yu leer waaye li ci gën a am solo nga xam te ni dañ koy leeral ni bu ci dara nekkoon est-ce que kon lislaam dana wax ni mën ngeen a génne asaka ci or kon ginnaaw nee na mën ngeen a génne asaka ci or rek ba defal ko ay miqdaar defal ko nisaabu zahab xam ni boo amee nangam ci or da nga koy génneel asaka li muy firndeel kon mooy daganuk moom or li ñu araam kay mooy nga ciy jëfandiku lekk ko dug or ci misaal wala ndabul or wala sax nga takk ko wala yu mel noonu jaaro wala ceen wala bracelet maa doon waaye nag moom ko moom bu araamoon kon dañuy xatal ci xeet bi moom or tamalluk or nga xam nga man koo moom man koo jënd man koo jaay man koo maye bu fekkoon dafa araam rek lu bari day xat ci lislaam ji ca wa maa jaala aleykum fi diini min xarajin la alquran wax yàlla nee na seen diine defaluma leen ci lenn luy xatal seenu dund waaye bu ñu weesoo loolu nga xam te ni mooy usulu sharia ak xel li ñu wax noonu ci xel mu rafet bu fekkoon maanaam moom or dafa araam duñ la ci génn loo asaka duñ ni la boo ci amee nanga mën nga koo génne asaka kon ke dañ naan la rek bu ko moom comme liñ nee la bul moom mbaam xuux bul moom tamit ci misaal yi nga xam te ni mbeddi wala yu mel noonu ñun la bu ko moom kon boo amoon téeméeri mbaam xuux sax asaka waru la ci téeméeri mbaam xuux yooyu moo tax ba ñuy wax ci asaka bahimatul an'am la ñu waxoon waaye araam bi bokk ci woon ak yi nga xam te ni dafa oyof ba nga xam te ni maanaam boo ci génnee asaka mu lor la donte xëy na
ginaar ci misaal lu mel ni ginaar doo ca génne asaka waaye boo ko jaayoon ba xaalis ba mat jóg loo mën a génne asaka ca am at da koy asakaat waaye lu mel ni mbaam moom lu mu mën a xew boo ko génne boo ko moomoon doo ci génne asaka wuute nañ ne ci xaalisu mbaam boo ko jaayoon tey ndax asaka war a ñëw wala waru ci waaye li am solo mooy mbaam moom boo ko moomoon tey boo ci amoon junniy mbaam duñ ne la mukk génne ci asaka waaye nag or moom tey boo ci amoon lu mat ni saa dañ naan la génne ci asaka kon kala génne loo asakay or kon war na la ne kon man ngaa moom or kon bu fekkoon joxe or dafa nekk lu araam ci lislaam comme ni ko waa Hizbut Tarqiyyah defe suñu Muntaxa jox ko caabi or bu araamoon kon lislaam daan la mënoo cee génne asaka daan la mënoo cee génne asaka waaye mën nga ci génne asaka man nga koo moom man nga koo maye man nga koo jaay mbaam dafa araam jaay sàngara dafa araam waaye nag jaay or moom dafa dagan kon moom ko dagan na maye ko dagan na joxe ko addiya dagan na ci lislaam ab xadis a ngi nii boo xam te nii waa xaartu insha allah ab xadis a ngi nii boo xam te ni mi ngi ci saxiixay ni mi ngi ci Buxaari ak Muslim ak yeneen téere yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni dañoo gis Omar ci boppam Omar moo gis benn waay bu dëkkoon côté Xuba ñu yor benn yére boo xam te ni ci xariir la maanaam ci soie lañ ko defar mu ni yonent bi asalaam mënoo ko woon a jënd Omar wax loolu yonent bi asalaam ni ko mënoo ko woon a jënd ndax rafet gi mu rafet yonent bi ni ko lii ku amul jikko moo koy sol ku amul jikko innama yalbasu zalika man laa xalaaqa lahu ku amul ab cër ci lislaam xalaaq dana firi nasib dana firi ab cër ci lislaam dana firi ak tamit mën naa firi jikko waaye ab cër lay firi dëgg nasib nee na ñu toog ab diir ñu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jox ko maanaam loo xam te ni ci xariir lañ ko liggéeyee ci xariir lañ ko liggéeyee maam lu mel noonu nee na mu ni Omar mu yónnee ko Omar ni ko jël ko moo may la yonent bi asalaam yónnee ko Omar ko jël ko moo may la yonent bi ni ko Omar ni ko yonent bi asalaam danga may may lii te man déggoon naa la nga wax ci nangam ak nangam déggoon naa la nga ni ku amul jikko moo koy sol tey nga ma koy may man waral lii yonent bi alayhi salaam ni ko dama la ko yónnee ngir nga bànneexoo ko maanaam la ko jox kado ngir nga bànneexoo ko waaye joxuma la ko ngir nga sol ko joxuma la ko ngir nga sol ko moo ko jox ngir nga bànneexoo ko wala nga jox ko ku la neex may ko wala sax nga jaay ko bu la neexee nga jox ko ku la neex may ko wala nga jaay ko su la neexee kon ñu ngi siyaar ñëpp di leen ndokkeel di wax rek ni loolu lañ ci bëggoon a leeral ju liggéey ñu dab incha allah waaye daal ñu xam ni daal lii Hizbut Tarqiyyah def ku ci bëgg a wax it da ngaa bëgg a wax rek ak bëgg a yàq waaye dara nekku ci si Muntaxa mu ñu gën a dégg fiq foofu wallahi bu fekkoon lu xaraam la buñ ko joxee du ko jël te Hizbut Tarqiyyah tamit nag ngeen xam ni ab daayira la waaye yàlla defal na leen tamit ñu am ay lijaan ilmiya ñu am ay kuréel yoo xam te ne ci xam-xam la ñuy gëstu ay borom xam-xam ak yoo xam te ne dañuy gëstu ci diine ñu bàyyi xel loolu tamit wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa baraka sayyidina Muhammad wa alihi